ayca asalaamaaleykum mbokk ñi nga xam ne yéen ñu safoo duñu seetaan seen télévision bi nga xam ne moo di Ndam TV la télévision de la victoire di leen am mbégte contentement bu baax di leen dalal aussi di ñaan ngeen dalal ñu fi nga xam ne tey jii nii moo di lycée moderne de Rufisque lycée moderne de Rufisque nag fii macha allah temple du savoir la amaan nañu bëri ñi nga xam ne ñoo ñu seetaan jaar nañ fi nga xam ne moo di lycée moderne de Rufisque tey nag seen émission repérage ñëwoon fi nga xam ne tey mooy lycée moderne de Rufisque incha allah xool li nga xam ne tey jii nii moo di cantine scolaire waaye bu weesoo cantine scolaire ana élèves yi lan la ñuy dundee ci biir école bi ci wàllum lekk wàllum naan pour seen njàng mën a jëm kanam dañuy dugg ci biir xool ana élèves yi nan lañ koy dundee aussi xool ki nga xam ne tey jii mooy monsieur Ndiaye Owens moo nekk ki nga xam ne moo di président des parents d'élèves fii nii macha allah mu wax ñu ana ban anam la ñuy jaayee njëkk yeeg ana tamit menu yi lan lay doon ci fi nga xam ne tey jii di moo di ci biir cantine scolaire bi léegi-léegi ñu dugg ci biir wax ak ñoom jaa ngeen jëf. mbokk yi comme ni ma leen ko waxee woon ñoo ngi fii nii si fi nga xam ne moo di lycée moderne de Rufisque nag ñëw seet si ñi nga xam ne tey ñoo géré li nga xam ne moo di cantine scolaire bi tey nag ñu bu ñu naan cantine scolaire amaana togg bi moo tax mu tax tey jii ñu ñëw fi nga xam ne tey jii nii mooy ci waañ bi nag daje fi ki nga xam ne mooy suñu maman moo xam ne moo géré li nga xam ne moo di waañ bi togg yu neex ñu gën koo xam ci maam ñu wax gars yi xale yi naan kaan maam Mariam Xuma géré waañ bi maam Mariam tey ginnaaw bu ñu la nuyoo jox la sa wàcc waay ñu bàyyi la nga présenté wu ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen gërëm leen sant di leen wax soyez les bienvenus dal leen ak jàmm ñun ñoo fondé cantine scolaire bi ñun ñooy association des femmes unies pour le développement et la protection de l'enfant kon moo ëmb lépp daal boo defee protection de l'enfant pour muy ñuy couvrir xale yi waaw loolu moo tax nag ñu def cantine scolaire bi pour jàppale élèves yi seen éducation parce que éducation yi fayutoon na à cause de lii xale yi lekk seen repas ñenn ñi bu ñu xëyee pour ñëw fii bu ñu mën a am fu ñu ndékkee ñenn ñi bu ñu ñëwee heure bi ñu ñëw nañ njëkk seen kër mais bu ñu am ñëwee fii war a yenn du ñu am lu ñu añee loolu moo tax nag ñu jël éducation waa GRD def formation bi pour ñu dem ne avant ñu laa commencé fii dañuy def formation parce que cantine scolaire dafa am lu mu bëgg ak lu mu bañ loo xamante ne lii yow bu sa wér-gu-yaram laajulee waroo ko def quantité yi war a élèves yi war a lekk yooyu yëpp dañ ñu ko jàngal ñu soog a def mu nekk togg naturel mooy xamante ne ceeb bi nga xamante ne ñu ngi ko béyee fii si dëkk bi moom lañu moom jëggaaniwuñu légumes yi fii si dëkk bi lañu ko cultiver muy waa maraîchage fii bu Lendang ak yi nga xamante ne jën yi it fii si dëkk bi la ñu koy jëlee affaire yi ndeppe yooyu lépp loo xamante ne produit la rek fii lañ ko jëlee fii si dëkk bi mu nekk loo xam ne jëggaaniwuñu ko fenn ñu jàppale suñu élèves yi di ko togg naturel du am bouillon du am dara bëgguñu si kaani gu saf ndax élèves yi pour mu leen andil ay problème si biir loolu bu ñu xëyee ñu ngi leen defal goûter bi mooy déjeuner bi nga xamante ne bi mooy céréales locales daal mboq mi ak arawli moom la ñuy boole toggal leen fonde toggal leen sombi mboq dinañ teg ay 9 mbana fonde sombi mboq élèves yi bu ñu xëyee ñu yombalal leen ko di leen ko jaayee kaaf fukki dërëm si biir kaaf fukki dërëm yi dinañ ko suukar dinañ si def meew pour ñu mën ko lekk joxuñu leen ko noonu rek dañu leen ko jox comme ni ñu leen koy lekkee seen kër élèves yi si la ñuy ndékki di ñuy dugg 7 heures si la ñuy ndékki ñiy génn 10 heures si la ñuy ndékki añ yi bu ñu paree heure bi yéen a ko kenn nettaliwu leen yéen a ko fekk ñu jàppale leen si bi ñu paree nag bi ñu defee évaluation dañu dem si académie bi ñu toog ak parents d'élèves yi ak quelques élèves ak ñi nga xamante ne ñoo yor kii bi waa GRD ak waa conseil départemental ba ñu laajee proposé leen ñu xamal ne leen ne vraiment liggéey bi ngeen di liggéey tax na ñu gis évaluation boo xamante ne élèves yi lii ñu am nii ren mësuñu ko am si àddina mais loolu lépp boo ko gisee dafa am lu ko couverture parce que ñun suñu cantine scolaire bi bu fekkoonte ne dañu ko def nii rek te amuñu ko ñu jàppale mu nekk branche bu boobaa lépp day fayit mais grâce à monsieur Ndiaye ñu ko wax ONS moo ñu jàppale si boor yëpp waa GRD ñoo moom projet bi mais moom moo nekk parent d'élèves président parent d'élèves fii si école lycée moderne mais loolu day futteeku dafa mel ni projet bi moom moo ko moomal boppam moom mooy jënd lépp di andi di waaxu di dem ñu ñëw lu nar a fayit sax dina dindi si poosam def ko si tout temps mu ñuy oo
di ñu naan def leen li def leen li def leen li pour affaire liggéey bi dox monsieur Ndiaye moom mention spéciale mënuñu ko fay yàlla mi am ak pay yàlla na ko yàlla fay. tey jii togg bi est-ce que seen menu yi dafay varier wala da ngeen di xool lundi ngeen togg li wala loolu leen gis rek togg ci marché bi wala dafay varier. déedéet ndax boo géegee ma wax la loolu day varier ndax monsieur Ndiaye moom mooy xool menu bi daal di ma oo téléphone na ma présidente mu ne ma tey ji de nangam lañ bëgg a togg lan ak lan moo si dem ak yi ban quantité moo si dem bu ko defee man tamit ma correspondé moom daal di ko wax li ma koy wax yëpp mu bindee ko si kayit daal di oo maraîchage bi nga xamante ne moo war a andi légumes yi mu daal ñu ko andil tegal ñu ko place bu ñu ne suba la ñu war a toggate comme démb xam nga dañu def fonde rek ñu war a toggatee ceeb si la ñu def placement jën yi lépp ñu daal di ko liggéey congélateur yaa ngi nii du ñu am benn problème dugal ko si biir bu ko defee à temps bu laa 10 heures a jot fekk na 10 mbane ceeb yi yëpp togga nañu ko ba raxas ko xam nga fekkoo leen fi dara kon nag macha allah am nañu une bonne équipe boo xamante ne bi am nañu compréhension bu pare ñoom déggoo nañu parce que ay xol rek mooy liggéey te yàlla boole nañu ñun ñëpp ñu tàppe suñu xol ba ñu nekk benn bu ñu paree fii la ñuy nekk du ñu mën a ñibbi sax ndax kontaante gi ñu ama bëggante gi ñu bëggante fii la ñuy làng daal attaay ba si kanam soog a ñibbi. dis mën a ceeb bi day jeex. macha allah bu fekkoo leen fi dara. ki ngeen fi fekk. yenn yi dem na si école yi du école bi rek école yi dañu leen koy partagé fii ba Sangalkam Kamansan Bargny ay mel ni yooyu yëpp CM yëpp dañu leen di jox seen añ dañu am oto yoo xam ne ñoo koy yóbbu. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. waaw kay yéen tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen remercier di leen wax ne seen liggéey bi yal na yàlla gën a soxal seen loxo te yàlla may leen si lu barke lu raw seen njor kontaan nañu si yéen merci beaucoup. noo tudd noo sant. Binta Sall Ndoye. Ndoye. lépp wax ceeb. waaw dafa neex ceeb bi dafa neex 100 francs nga lekk bu suur. kon 100 francs c'est-à-dire boo leen amee 100 francs ngeen teg ku nekk 100 francs. amee 100 francs lekk bu suur waaw. nan nga gisee li nga xam ne moo di cantine scolaire bi. baax na moom ñu ñuy suturaal ñu ñuy dimbali wàcc ñu dem suñu kër naan dañuy añi dañuy ñëw fii rek añ 100 francs nga añ bu suur par rapport nga dem si may gay nga jënd njëgu 800 100 francs nga teg ko fii nga añ bu suur. kon cantine scolaire bi ba mu amulee woon ci may gay ngeen doon dem. waaw si may gay. te bu boobaa togg boobu set beeg yooyu noonu. waaw. dafa mel ni togg bi set na neex na. waaw set na moom neex na saf na moom. loolooy base bi moom. boo koy lekk looy yëg. boo koy lekk looy yëg. neex. aja ba léegi ñoo ngi nii ci cantine scolaire bu lycée moderne de Rufisque tey ji nan ngeen gisee petit déjeuner yi balaa ñoo ñu ci déjeuner petit déjeuner yi lan lañ leen di jox. fonde lañ ñuy jox fonde bi am na meew saf na neex na te set na tamit. fonde lan lay doon. fonde mboq ak fonde dugub. gis ngeen seen bopp bu baax. waaw parce que ba cherul. non fukki dërëm rek ngay joxe nga am kaas boo xam day am fonde meew bu bëri ba pare dafa neex ba pare élèves yi dañuy rang bu gudd sax ndax fonde bi. est-ce que du am ay xëccoo ak yooyu noonu. non du am xëccoo dañ lay jox ticket da ngay dem joxe fukki dërëm ñu jox la reçu. léegi après nga dem jox ko daam bi jox la fonde bi. est-ce que yéen doo leen di taamu souvent. non duñu taamu fonde bi dafa neex. arrangé na leen aussi seen côté poche. arrangé nañu parce que fukki dërëm nga am kaasu fonde ndekki ba suuf. amul pertement yow añ bi lan mooy sa choix añ souvent lan ngay lekk lan leen di jaay comme añ. déjà démb menu bi ceebu ginaar la woon waaw dañuy defar ay ceeb yu neex ak ginaar bi ak yooyu noonu yëpp ba pare place 500 kese la 500 nga am bool ba mu fees del da ngay lekk ba suur. c'est-à-dire 500 c'est-à-dire bool boo xam ne 5 personnes ñoo ciy toog ku nekk ku dese 100 francs. waaw. ginaar gi est-ce que ginaar gi bëri na démb. ginaar bi waaw ginaar bi bëri woon na de mu ne moitié poulet. doo sant. doo sant. tey jii li nga jënd ñaar lay jar. 550 la. lii yëpp 550. lii lan la. yow lii yëpp yaa koy lekk. waaw. te des na sax am na lu ma jëndagul. te yëpp da nga koy consommer. oui. mais yow nu mu demee noonu. petit déjeuner. déjeuner. c'est pour grignoter dans les cours hein. ok yow fu mu nekk nii yaa ngi taxaw dafa mel ni jëndoo dara est-ce que li fi nekk neex na la. neex na ma kay. moo tax jëndagoo. ah. lan moo tax jëndagoo. aw ma envie jënd may xaar ba ñu génnaat.
maa ngi cours moo tax. fan nga jëndee fii wala da nga lekk ci cantine scolaire ba pare. cantine scolaire bi laay jëndee. lan nga jënd. kii si tànk njaa fa taaya yooyu noonu. neex na. neex na kay. ban classe ngay def. man seconde. ay jàng bu baax. waaw nekkoo ci yooyu noonu. ibaadu yi dem si. yow yaay copine am. waaw. nan ngeen gisee cantine scolaire bi. ah c'est bien servi togg yi neex na et tout neex na daal c'est bien servi. mais ba cherul. non cherul parce que local 300 moom ça me va c'est pas trop cher non non. ça te va quoi. bataay ñaata. 50 benn 50 en plus si biir day am ce soir donc c'est convenable. baax na. waaw baax na. aji ñu nekk fi nga xam ne mooy Mère Mado nag lycée moderne ñi fi nekkoon ay at macha allah jógee fi sax boo leen ne lycée moderne laa jëm ñu leen nuyul ñu Mère Mado ndax macha allah ci cantine bi nga xam ne mooy cantine scolaire mais aussi ci jaay bi nga xam ne Mère Mado mu ngi koy jaay daan jàppale élèves yi ci lépp li nga xam ne tey jii moo di ci wàllum lekk dafa am benn waxtu sax bu jotee ñu ne Mère Mado daal waxtu ji day maye ah macha allah moo tax tey ñu ne xaaral mënuñu dugg lycée moderne te jaaruñ ci yow tey Mère Mado ñu bàyyi la nga présenté ñu ñuy seetaan tey jii par rapport li ngay jaay ni si lycée moderne di Rufisque amaana ëpp na 20 ans wala bu matul 20 ans sax amaana mu ngi koy jege tey ana lan nga sentir tey jii chaque année boo ñëwee fii gis xale yi ni ñu la samee ci cofeel bi ñu am ci yow. bismillahi rahmaani rahim ñu sant yàlla jul ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di leen gërëm di gërëm élèves yi di gërëm waa école bi confiance bi ñu am ci man depuis comme ni nga ko waxee ndax yow mi defe naa fi nga jànge boobu ba léegi saa yu at mu jot damay gën a kontaan ndax xale yi dañ may gën a bëgg ba buñ nee lycée moderne ñu ne ndax Tamadou mu nga fa bu fa nekkul duñ fa jàngee parce que xale yi ay xale lañ te lekk dafa baax ndax boo yoree cantine di daje ku ne di xool ku ne da ngay jàpp ñëpp say doom léegi mën naa ni sax samay sët a fi ëpp ndaxte xale yi bu ñu lekkulee ba suur duñu xam li ñuy jàng te jamono dafa naqari du ñëpp ñoo mën a am yor ñaari doom ñetti doom boo léegi sa kër ga nga bëgg faa joxe dépense jox xale yi ku nekk li ñuy lekk moo tax yenn saa yi damay xool xale yi ku ci am ma jox la ku amul ma wàññi la ku amul ma jox la ku am ma jaay la ndax du jamono day neex te yor fi ñetti doom wala ñeenti doom wala ñaari doom bëgg a jox ku nekk day metti moo tax liñ ciy am daal mooy liñ ciy jox xale yi ñu santaat ko yàlla ndax boobu bu ñu àndeek wéer ak tan rek am nañ lépp ndax xale ñëw jàng si di def EPS daanu ñu ne dafa xiif loolu neexul bëgguma tamit ñuy génn dem jëndi feneen ndax yàlla def na depuis plus de 10 ans maa ngi fi je touche du bois yàlla ak ndimbalu yàlla mësuma fee jaay kenn mu ne sama biir metti na wala nangam 4 heures du matin laay yeewu 5 heures fi la may fekk préparé li may togg duma togg mu fanaan ndax biir yëpp yamuñu su ma xëyee toggal leen ñoo ñëpp mu tàng neex ma jaay leen alhamdulilah di ci sant xale yi tamit baax respecté ma bëgg ma wax dëgg yàlla kon yaa ko liggéey parce que amaana ñu bëri booy dem lycée moderne rek leen njëkk a wax mooy Mère Mado donc je pense que am na élèves yu bëri yoo xam ne amaana jàng neen fii am bac réussir seen àdduna amaana bu dee ñaari fan sax wala bu dee ay at génne nga leen saa suñu nga jox leen ndekki ñu ndekki wala nga jox leen añ ñu añ te yàlla rek tax te kenn du ko yëg te macha allah loolu ñu ngi si jaajëfal bu baax. ñu am ci ñu am kóllëre damay jékki-jékki sama téléphone sonné ñu ne Mère Mado man la diw xàmmee nga ma ne ñoom fi lañ doon jànge ñoo la yónnee nangam ndax dañ daan xiif ñëw jox nga ñu lekk danga daan gis xale boo xamante ne damay dajeek moom duma ko xam sax mu ne ma Mère Mado mu ne ka mu ne ma am ma ne ko lii nag mu ne ma xàmmee woo ma waaye bañ nekkee école dañ daan xiif ñëw nga jox ñu lekk lii ñoo la ko jox kon loolu rek bénéfice la te xale lu nekk ngi ci di nga ci gis ku nekk te man ngaa daje ñoom ëllëg nga am ci ñoom soxla wala nga war a soxla dara ñu taxawul te ñu ngi ma fiy taxawu boo demee police bu ma nee sama oto dañ naa ma ku la jàpp wax ñu ndax daan nañ fi jaar ku mel ni ñoon caam ak ñooñu nga di ñu dimbali ak banque yi ak feneen ak feneen ak feneen foo dem rek fekk nga fa élève ñu reconnaissant dangay jekk koor ñëwee dañ may yónnee ay ndox ay bagage yu koor suukar ak yëpp lu nekk am na ñu nekk Sonatel xale yi dañu ñëw keroog ñëw ne ma am ma leen ñu ne léegi ñu ngi Sonatel dañu réussir ñoon góor mag ak ñooñu daal di yëkkate xaalis jox ma loolu rek dafa neex ak fekke gi ñu koy fekke di leen toog ñu nekk xale ba réussir képp ku fi jàng yàlla na la yàlla def nga réussir ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam. ñu ngi jaajëfal bu baax. jërëjëf kontaan naa.
ñu gis fi suñu maman yi nga xam ne macha allah ñoom ñooy setal yi nga xam ne moo di bool yi maman tey tur bi naka la. man maa ngi tudd Fass Seck dëkk Tëngéej HLM Tëngéej. tey maman li ngeen di def nii macha allah lan la cantine scolaire bi ñëw neen gis neen ñi jaay ceeb xale yi lekk ba suur macha allah xale yi kontaan mbégte moomu noonu tey ñu gis la yow nga ñëw jàpp ci li nga xam ne moo di bool yeeg kuddu yeeg yéen ñoom seen. waaw ñun ñii di raxas nii dañuy togg ba pare ñii dem jaay ñi yor hygiène bi dañuy raxas ba mu set ndoxi butéelu eau de javel baa ngay tege dañ ci def eau de javel raxas ba mu set microbe amul set na yor suñuy torchon ndax li ñuy lekk di ko jox suñuy doom moom la ñuy jox doomi jàmbur ndax jabutee benn lañu ñuy sant yàlla nag julli ci Mouhamed ki ubbi lii ki commencé cantine yi def na lu baax jaamu yàlla la ndax xam nga ñaar fukk nga lekk ba suur naan sa ndox mu sedd continuer dugg classe mën a jàngaat say leçons mën a réciter sant yàlla la yàlla nañ ci yàlla may ndam ñun ñëpp yéen yàlla defal leen xéewal gu baree bari dafa leen si cat kontaan nañu daal kontaan nañu macha allah tubaarkalla yàlla na yàlla fay. ayca ba léegi ñu nekkaat foofu noonu fi nga xam ne ñu ngi leen raxasee boole maman ñu gis ne fu mu nekk ne yow yaay bomb boobu may jox suñu beneen maman bi moom mu lenkali naka bomb bi. man maay bomb nii su ma raxasee ba pare jox sama yaay mère Fat Seck mu yàllandi ndab yi. tey ana ban anam ngeen di dundee fii nii yéen ci association bi ak xale yi. jàmm rek fii di amuñu fi benn problème ak ñoom ñun daal bu ñuy xëyee ba ñëw 4 heures du matin daan la ñuy xëy te bu ñu xëyee 4 heures du matin 4 heures du matin la ñuy xëy daal di rangale sunuy mbanam bu ñu ko rangale ba pare togg ba mu neex yekk ko kenn ku si nekk ñu servir la sa palaat macha allah waaw. tey jii ana tey jii nekkin bi fii boo xoolee tey yéen a ngi raxas fu mu nekk nii est-ce que tey yomb na pour ndox mi ngeen raxasee ba pare am foo leen ko évacuer. bon ndox mi kay am nañu regard fii am nañu ay regard bu ñu raxasee ba pare maanaam bu ñu toggee ba pare ba servir ba pare ñun ñooy raxas bool yi ba mu set ak kuddu bool yi ba mu set am nañu regard bu ñu ko sottee nag mu dem amuñu boobu problème amuñu ko waaw. ñu ngi lay jaajëfal. waaw. ak restaurant Tamado tey lan lay def. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay wax dëgg yàlla di am mbégte lool ci ñëw bi ngeen ñëw ci restaurant bi parce que Tamado moom ku ko xamul ku ne dégg na ko foog naa yéen ñii de fi ngeen jógee te xam ngeen Tamado ci ay def yu setam ak yu neexam ak yu baaxam ay fataaya brochette local omelette gis nga ko nii borom crème glace yaa ngi nii dara manqué wu fi café yaa nga ne fii daal restaurant bi dara manqué wu xale moom macha allah jooyu ñu dara restaurant bi am na fonde am na añ école bi manqué wu ñu dara macha allah set na sell na prix bi yomb na. tey jii waa cantine scolaire yombal ceeb bi yombal li nga xam ne moo di fondé bi petit déjeuner bi est-ce que yow ak yéen ñi nga xam ne ñu ngi si cantine ci biir école bi ban noonu lañ koy dundee. ah sant rek parce que xam nga la moo tax booy jaay ay élèves moom dafa war a yomb parce que déjà xale yi bu ñu xëyee bëgg a paas bëgg a ñëw bëgg a yendu école suba ba 17h bëgg a lekk bëgg a naan xam nga benn lekk bi du leen doy il faut ñu lekk ay ñaari lekk ba ñetti lekk moo tax tamit lu mu gën a yombee si ñëpp rek gën a baax man moom su ma sañoon chaque fois lépp day gën a yomb franchement parce que ñun ba ñuy jaay ba tey mucc ñoo jaay lu cher lu mënta ñàkk rek la ñuy def jaay lu prix bu gën a baax moo tax xale yi gis nga duñ jot ci restaurant bi parce que da ngay am sa 300 francs lekk local boo xam day am lépp macha allah am pomme de terre am lépp te 300 la lay diggee xam nga loolu cherul franchement. Tamado ñun ñu yàgg ko fay gis depuis des presque ëpp na 10 ans et puis waaw oui yàgg na donc presque depuis 20 ans mu ngi fi mais tey jii ñu gis ne macha allah mu ngi fi woon ba léegi nii xale yi gën a am cofeel gën a am affection si moom moo tax ñun ba ñu ñëwaatee fii dañuy am nostalgie gis ko fii nii tey jii Tamado est-ce que li mu doon si li mu nekkoon ba léegi di jàppale xale yi ci lebal ak ci may ak yoonu mu ngi ci ba léegi. waaw loolu moom am na Tamado moom xale yi xam nañ ko si ku yor lu matul it boo nee xaaral ma nañ dem ci restaurant Tamado daf ñuy may wala Tamado heure bi heure may la heure wàcc jot na lépp rek si jàppale xale yi ak xool benn xale xam ne kii situation demeewul noonu nga joxe ne jaay ma lii ma xool say morom jënd le ne ma jox ko defalal la ne la am demal parce que tamit ay xale lañ il faut que ñun ñu nekk ci restaurant bi ñoo leen mën a comprendre mën leen jàppale parce que am ñoo xam ne dañu am kersa ànd ak say morom da nga gis des fois ku bëgg a jënd lu cher mais doo ko mën man nag dama lay xool rek defaral la ne la am demal nga ne ma ne la garaawul parce que da ngay comprendre àdduna tamit comme Tamado loo moo tax ba tey jii xale yi tey lañ ko gën a bëgg tey lañ ko gën a safoo tey lañ ko gën a ndamoo école bi ku fi dugg Tamado ngay njëkk a wax balaa ngaa wax keneen
tey jii boo xoolee cantine scolaire bi daanaka moom 2 ans yëpp ci la bokkoon peut-être saturé beeg situation bi nu mu demee moo tax ren mënu ci woon bokk mais ba tey lépp mu ngi ci biir ndax lépp ci Tamadou la bokk macha allah. macha allah ñu ngi lay jaajëfal ñu bàyyi la nga nekk ci jaay. ah kontaan nañ vraiment yal na leen yàlla yokk bu baax ba ngeen yëg ko yéen tamit ca kaw ca kanam rek ñu leen dégg ci jàmm. amiin incha allah. acca mbokk yi comme ni ma leen ko waxoon sànq macha allah gis ngeen waa waañ bi lu ñu wax gis ngeen aussi xale yi lu ñu wax appréciation bi ñu am vis-à-vis ci togg yi ñu leen di jox macha allah ci anam bi leen ko joxe mais aussi ci prix yi nga xam ne prix yu intéressant la tey ñu toog ki nga xam ne mooy monsieur Ndiaye ngeen ko xam si Owens Ndiaye nekk président des parents d'élèves nekk coordonnateur général affaire bi nga gis nii parce que boobu ba léegi boo leen gisee ba ñu ñëwee gis nañ coono ba mu ciy daj macha allah organisation beeg yëpp tey dañ koy bàyyi mu nuyoo après ñu wayee suñu waxtaan xam naa ne lu gàtt lay doon parce que dañu ñëw synthétiser li nga xam ne tey jii nii moo fi am monsieur Ndiaye ñu ngi leen ñu jox sa wàccuwaay. waaw maa ngi lay nuyu parce que li may wax mooy man Mamour Owens Ndiaye laa tudd man maay président APE lycée moderne bi nekk fii mais fii la ñuy wax cuisine centrale bi nga xam ne fa la ñuy toggee añ yi di ko yóbbu si yeneen écoles yi nekk si département bi booy xool on touche presque 3000 élèves par jour man tamit maay gérant cuisine centrale bi nekk fii nga xam ne moom la toggee yëpp di ko acheminer si yeneen écoles yi. tey jii nii togg ci balaa ñoo ñëw ci togg mi mais tey lan moo leen motiver à ce que tey jii ngeen initier lu ni mel. bon li ñuy initier bon dafa am benn ONG bu ñuy wax GRDR moom moo ko initié woon depuis yàgg na parce que école élémentaire yeeg la touché woon mooy Chérif 1 ak Matar Seck mais bu ñu xoolee ñi nga xam ne peut-être CM yi ak lycée yi war nañ ci dem ñu commencé avec le lycée Ablaye Sadji boobu c'était benn programme bu ñu doon wax SATMAT boobu dañu waxoon ne école bu nekk dafay am cuisine am quoi mais bu ñu xoolee ñoom bu ñu demee ba xool ne xam ne école bu ne bu amee cuisine am da am problème de gestion ak yëpp ñu ne mieux vaut centraliser yëpp ci benn cuisine centrale gestion bi di gën a mën a transparente gën a mën a am doole moom la ñu créé nag beneen projet boo xam ne dañuy wax AMOPAR parce que c'est un ensemble projet bi dafa am lu leen lu ci ne bi nga xam ne dafa am volet cantine scolaire bi nga xam ne moom la ñuy commencé depuis 2 ans bi mooy suñu 3e année mais innovation bi ñu am ren mooy dafa am day ci boole xam nga déjeuner ki petit déjeuner rek la woon mais ren day ci boole petit déjeuner parce que bu njëkk bi y avait 3 jours dans la semaine pour le déjeuner mais actuellement nii petit déjeuner bi dañ ko ci dokk donc toute la semaine dinañ am soit petit déjeuner ou bien déjeuner c'est-à-dire le lundi c'est le petit déjeuner avec fondé céréales locales mardi déjeuner mercredi petit déjeuner jeudi déjeuner comme ngeen fekkee tey ji ensuite dafa am li ñuy wax petit déjeuner suba ay fondex yu demee noonu booy xool en gros mooy le petit déjeuner fondé bi ñu jox kaasu fondé dañuy jox xale bi def ci meew on le vend à 50 francs ça c'est pour booy xool consommer local tout ce qu'on utilise ici c'est consommer local añ bi bon xale yi dañuy regrouper sur un plat de 5 personnes mu wax plat sax bool comme bool bi ñu joxe ngénte yi ku ne 100 francs ku ne 100 francs mu nekk 500 francs si dañuy jël mu nekk nag benn engouement boo xam ne peut-être loolu la ñuy wax alimentation scolaire day contribuer dañuy wax ne c'est un entrant pédagogique day tax pousser résultats yi élèves yi moo tax bu ñu defee suñu diagnostic dañoo xool ne écoles yi am cantine scolaire yëpp seen résultat dafa amélioré depuis 2 années parce que dana permettre xale bi dootul def ay va-et-vient di perte quantum horaire bi ensuite il se restaure bien te li ñuy joxe dafa am loo xam ne dafa sell parce que ñun booy xool on utilise le riz de la vallée dañuy def duñu fi def bouillon donc hygiène alimentaire bi nga xam ne moom la ñu waroon jàngalee nit ñi seen kër yi ba nga xam ne dafa dem ba ñun mag ñi ancré si ñun dañuy fexe ba xale bi am habitude consommer local riz de la vallée ensuite mu bañ a am ay jumbo yu demee noonu nga xam ne à la longue day jouer si santé xale bi bu màggee dañuy wax ne sax day joxe ay diabète day joxe ay tension affaire yi demee noonu donc xale yi si xale yi la ñu mën a jaar pour seen kii alimentaire seen comportement alimentaire ñu changer ko parce que école moom mooy terreau bu gën a fertile si projet bi tamit booy xool dafa am lu ñuy wax économie circulaire c'est-à-dire tous les produits qu'on achète c'est au niveau du département c'est-à-dire avec les femmes maraîchères mooy ñuy jaay ay légumes surtout lan tey booy xool quai de pêche bi dañuy jëndee jën booy xool viande bi tamit si gars yi nekk fii dañuy signer ay contrat booy xool volaille bi tamit si ñi nga xam ne ay petits producteurs rek laa wax waxuma grand producteur loolu day tax ba nga xam ne day booster affaire bi céréales yi surtout les femmes transport bi ñoo koy def des fois da ngay dégg sax ñu ne amuñu ay débouchés dañuy defar ay raw yi dañuy defar yenn yi nit ñi duñ koy jënd bien vrai que dañuy wax naan consommer local mais presque duñ dem jënd ko foofu mais on utilise presque 150 kilos de céréales par semaine booy xool voilà ax yi demee noonu ax yi muy àndal yooyu yëpp vraiment mu nekk benn économie circulaire dinañ si gisaale seen bopp parce que da ngay gis sax koo xam ne doomam day jàngee fii di si añ ba pare xaalis bi bu dugalee day jëlwaat si moom
donc mu nekk loo xam ne du nekk facteur pédagogique rek mais c'est économiquement parlant ñëpp la ñoo ci gis seen bopp muy xale yi muy ñëpp demee naan mais nag c'est uniquement réservé aux enfants des fois mag ñi doog nga ñëw bëgg si fonde bi wala yooyu dama naan xaar leen ba xale yi pare ba pare bu ñu lekkee peut-être bu desee mais gis nga tey jii MT des fois sax la demande est supérieure à l'offre donc du ñuy ñaan entreprise yi nekk fii bonne volonté yi tamit ñëw jàpp si vraiment parce que pour cantine bi ñu gën a mën a yokk parce que on envisage d'avoir presque 10 000 élèves par jour ak ñeneen ñi nga xam ne mën nañ si jàpp man loolu laa doon def comme commentaire ak li nga xam ne moom def appréciation si cuisine centrale bi tax na tamit surtout fii nga xam ne moo polarisé cuisine centrale bi les résultats de cette année waxoon nañ ko keroog c'est 80% au bac 103 mentions Miss Math Miss Science ñu jël ko première ak deuxième dauphine ensuite concours général bi nga xam ne département bi l'IA de Rufisque tumaara maa ngi koy ndama si woon ren am nañ ko été d'une grande ak facteur bu non négligent parce que premier prix d'excellence la ñu jël donc cuisine wax du ma wax ne am na lu mu si apporté en quelque sorte ba nga xam ne tout le monde dafa nekk ay harmonie quoi vraiment. macha allah ñu gis ne déjà ba nga waxee ci consommer local bi donc on approuve parce que gis neen xale yi fu mu nekk nii ñoo ngi lekk ci lekk bu baax ci anam bu baax parce que mën ne sax ci droit de l'enfant la bokk droit à une bonne alimentation gis neen ne loolu yéen koy wéyal ginnaaw loolu noonu ñu ñëw ci prix yi ñu gis ne prix yi yomb na parce que bu ñu xoolee benn bool bu ngand ngeen koy jaayee téeméer bool boo xam ne 5 à 6 élèves mën nañ ci toog lekk tey jii nii prix yooyu ngeen koy jaayee est-ce que après du am impact financier ci yéen wala dafa am ay subvention yoo xam ne yéen koy jot. bon xam nga subvention la parce que booy xool alimentation scolaire amul lu ciy gagné day nekk benn subvention xam ne GRDR mooy entre kii bi ONG bi dafa am benn montant boo xam ne moom la signé ak conseil départemental ne chaque année dina ko dox donc le reste dañ ko war a seeti parce que booy xool ñoom bu ñu defee seen évaluation dañ ne xale bu nekk par exemple 300 francs la ko añ bi di dikkee ñu ne 100 francs bi ONG bi moom moo koy joxe 100 francs bi c'est la contribution des parents d'élèves surtout mooy déjeuner bi beneen 100 francs bi dañ ko wuti ci conseil départemental ci société la responsabilité sociétaire yi ne ay partenaires ak képp bépp bonne volonté boo xam ne dina ci dugg mais du tax ne des fois avec la fluctuation du marché lépp lu ñu calculé woon dafay yàqu donc ñu ñaan yeneen partenaires yi ñu gën a ñëw def vraiment seen kii ci xaalis parce que booy xool dañuy wax maanaam li ñuy wax 2 mbana ceeb man bu ma ko évaluer ça fait 250 à 300 élèves boo ko defee le coût annuel scolaire ça fait environ ay 6 millions et quelques pour une seule école ak presque ak prestataires yi ñu war a fay ak yeneen facteurs yoo xam ne doo ko mën a comprendre ñi nga xam ne ñooy yóbbu añ yi ñooy ñëpp da nga leen di fay ak yeneen ak des imprévus donc bon mu ngi noonu daal moo tax ñuy ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi jël seen xaalis di nga dem feneen ñu xam ne au niveau du lycée moderne am na benn cuisine centrale boo xam ne vraiment mu ngi jàppale xale yi pour ñu participer ci facteur de développement boobu. ci fàttali bu wees comme fii mooy cuisine centrale bi ci fàttali yan école ngeen di yóbbu lekk yi nga xam ne yéen a koy defee fii. bon au début premier projet bi comme que c'était le conseil départemental même dafa waxoon ne xale yi Tëngéej yëpp seen i doom la malgré ñoom seen compétence mu ngi ko woon ci CM yi ak lycée yi mais dañ ci dugaloon sant yàlla école élémentaire sant yàlla 1 ak 2 Alioune Dia ak bi nekk ci wetam Moussa Diallo ak Thiawlène bii mais dañu waxoon ne les collectivités territoriales mooy ñi nga xam ne maires yi mu nga xam ne englobé waxtaan ak ñoom ñu ne dafa am benn contribution boo leen di joxe mais malheureusement il faut oser le dire ñoom boobu léegi joxe wuñ dara moo tax ñu coupé leen léegi élémentaire yooyu ba nga xam ne 2e ba 3e année bi ñu suis concentré surtout sur les moyens secondaires en commençant le lycée Abdoulaye Sadji le lycée Camp Marchand le CM Sangalkam le CM Kipp Bargny mooy wax Kipp Barrage le CM Castor maintenant ren dañoo dugal le lycée Bargny daaw tamit le lycée Diamniadio mu ngi si woon depuis 2 ans même maintenant le lycée Sébikotane mu ngi fëkk à nos portes donc l'offre la demande est supérieure parce que suñu capacité financière ñi bari ñu ngi fëgg porte yi pour mun a bokk ci affaire bi donc ñuy lancer moo tax ñuy lancer appel bi nga xam ne di ñaan tamit ku ñu mën a defal tamit cuisine bi defaraat ko réfectionné ko ba nga xam ne day nekk benn cuisine qui répond aux normes sécuritaires et sanitaires malgré am na fa mais dañu bëgg cuisine boo xam ne dafay sécuriser mu nekk benn modèle boo xam ne lépp day gaaw pour añ bi gën a malgré que tuteur lève à 6 heures du matin pour egg fa des braves dames moo tax añ bi booy xool pare na depuis 10 heures ñu mën koy acheminer sur une école pour ñu mu bañ a pare parce que bu ñëwee avant midi après midi rek day jouer ci enseignement apprentissage bi élèves bi duñ ko mën a consommer parce que boobu vraiment mu nekk di leen sant di leen ci gërëm ñoom sont des braves dames malgré fu ñu jëkk dafay sori avec insécurité bi nañ fexe ba egsi ay 6 heures et quelques waaw. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jërëjëf.